Serigne mo ñi jox serigne bi mu ñaan bala ñi commencé cadeau yi xamna sax waaw A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim غير المحبوب عليهم ولا الضالين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وارزقنا من حسن التسليم تسهيلا اللهم اغسل قلب رجائك وكل رجائك وما سواك تعالى اهل واحد خيرك اللهم ما ذكرت عن قوتي وقف عملي ولم تنتهي الى رغبتي ولم تبلغ مسالتي ولم يجد على لساني ما اعتقد احدا من الاولين والاخرين اللهم انت ربي لا اله الا انت ذلك توكلت وانت المحسن ما شاء الله كان ما لم يشركم ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك من شر ما نحب ونشرك من دابة وأنت آخذ من الناس وجهاتنا فلا تسبقون سبحانك اللهم لا إله إلا أنت فاغفر وقل ثم أعلم أعوذ بك من سنون الإكرام من هم وأعوذ بك من سنون الإكرام من قم وأعوذ بك من سنون الإكرام من أولى وأعوذ بك من سنون الإكرام من سماء اللهم اقسم في بلائك عن خالقك واخذني لك من تكون يا حي يا قيوم برحمتك اشفقت يا حي يا قيوم برحمتك اشفقت يا حي يا قيوم برحمتك اشفقت اللهم انت امرتنا بدعائك ووحدتنا باجابتك وقد دعونا كما امرتنا فاجبنا كما وحدتنا فاجبنا كما وحدتنا فاجبنا كما وحدتنا يا سيدنا ابن الكرام انك لا تخلف المعاد اللهم انت ربي لا اله الا انت عليك توكلت وانت بحق العزم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم. Waaw jërëjëf Serigne bi Serigne Mor Cissé mu doomu Serigne Abdoulaye bu kër Bilal moom ngeen dégg noon mu doon ubbi ci ñaan léegi ñuy jox borom dëkk wala chef de quartier moom itam mu ubbi dalal gan ñi ci biir quartier bii nga xam ne nii mooy sanc dimb kon borom dëkk kàddu bi mu ngi noonu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. En bokk yi ñu ngi di nuyu ci seen tur ak seen sant di sant yàlla bu baax baybaa ba dee mooy sama papp li ma waroon def naa ko waaye moom it li ko war def na ko saa buñ toogee ci place ñu jox ma kàddu balaa may wax dara ma koy jox boo amul ngànt mu may continuer boo amee ngànt jox ndax ma si ko continuer ndax mooy sama kilif kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm oustaz Mama ñu lay gërëm bu baax ci woote bi nga woote woote bi dafa doon loo xam ne ñi fi ñëw seen njëriñ la képp ki fi ñëw def naa ne da nga fi jëlee njëriñ muy xam-xam ak tiyaab te loolu ñu wër kon ñu fi teew ñëpp yàlla yàlla fay leen sant gi nag ñuy commencé ci monsieur le maire Bagna Sine bañ commencé jànge ba léegi ak mu nekk ñoog yow ñooy bokk ronu tànd bi bam jeex nga yeewee ko dem kon ñu ngi lay sant sa taxawaay ak délégation bi nga àndal mënuñu lim ñëpp na waaye kenn ku nekk duñu lim ak délégation bi nga àndal nga jotti ñu sant ci ñoom
Délégation bobu
am ñu joggé nganda ñu rañé ci sama deuxième adjoint di Mari Gueye ak Aliou Faye du conseil municipal way ci lolu ñu joggé Kaffrine délégation bu mag xamna di né ci ñew légui ci présentation Babacar té ki di sama xarit di sama woléré Abdoulaye Sidi Sow yéba délégation boobu fi ci xew xew gi ni bi té délégation boobu ci ko jidé di Serigne Modou Mbacké ku nekk xam na ko ci yoonu Mourid muy kilifa gu mag nekk ci Kaffrine way kilifa gu oyof tamit yàgg naa ko xam waaye na ma ko xamoon ba léegi mosu soppeeku waa même daaje yi mu tax yi mu rangu yëpp doo sentir que ni sax bokk na ci yàq boobu di Mbacké Mbacké maanaam kër Khadimu Rasoul di Sëñ Mahamadou Bamba Sëñ Ibrahima Ziar ak délégation bi nga ànd ak yëpp yaakaar naa ne dina si ñëw ci faram pàcce ko di ndokkeel gannaaw bu ma ndokkeelee sama bopp ndokkeel kii di Oustaz Mamour Cissé di ko tatagal di ko ziar ci bis bii nga xam ne tey yàgg na ko def tant bii nga xam ne moom la jagleel Seydina Mohamed Rasulullah jagleel ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu tant bii yàgg na ko tant pour sante ko ñooñ nga xam ne ñoom laa lim léegi kon sëñ bi maa ngi am mbégte bu rëy bi nga xamee ne yàlla baaxee na ñu encore bu fekkee bis bi comme ni nga ko waxee léegi bu bis bu yàgg a fekkee bu fàttalikool yaakaar naa ne war na ma depuis 2002 ba 2003 ba léegi te yàlla dimbali nañu saa yu ñëwee yàlla may ni jàppandi ak kattan ba ñëw fekke si mu ngi ñaan yàlla yàlla ni yàlla mayaat kattan ba déwéen ak jàmm yàlla nañ ko fekkeewaat ci anam yu rafet anam yu gën yàlla mun na loolu yàlla ko yàlla def ba def lu wesu suñ njort damay wax ne sëriñ bi sama diggante ak moom romb na diggante maire rek diggante parti politique ak diggante lii ak lenn ba nga xamante léegi yaakaar naa ne booba 98 wala 97 boobu laa dooroon fan yi ak yooyu laa door gis jógee France lañu suñ benn xarit buñ bokk boole ba léegi jàmm rek laa gis si moom ak xéewal ak ku baax ak ku oyof yàgg naa ko wax li ma gis si moom dama ko mos dama ko mos moo tax saa yu ñëw jàng yi ñëwee damay ñëw teew parce que dafa am lu ma gis moo tax ma di ko wax dafa am lu nga xam ne nag peut être mu ngi fa yàgg si yenn yi sëñ bi xam alhamdulilah yàlla nag yàlla yàggal yàlla nag yàlla yi wëral yàlla yàlla kat bu loolu weesu mën nuyu kilifa fi teew yëpp
sama xarit Katim diam bekté yag na ko sa yu nek ñu tollo fi yalla ñu boole ñu ñu téwé tante bi ah xam xamam yar na tok diko deglu bu fayam ndax té ay xam ay xéewal dom ak ay xam xam lu ci jëlé ci wax Seigne Katim lay nuyu di la ziar wa kawul yépp ak mbokk tali def ci tém yépp di né Seigne way dara déw ñu lay ziar sama rak Mustapha Touré muy téw ñu koy nuyu diko ziar délégué quartier yow li nga wax yakar na yow la ko won dello ci taxaway bi ngay taxaw askanu sa ci dim ci biir commune bi damay wax ne ci sama collaborateur yi nga xamni mom la sekk di liggey bokku na ci yi nga xamni mom la gëna ndaw ci liggeyam ci bëgg liggeyam ci fonk askanam muy alaaji bi duggé tok alaaji yalla na fi yalla taxawal tax gëna dëgeural ci liggéey bi nga xamni mom la askanu sant ci digg deug nga wara nga ko taxawal ci biir commune bu gatt di nuyu Seigne Bakay bi téw ci yalla Seigne Ngazia di nuyu tibit sama mak Seigne Bakala ma Seigne Bakala la koy woyé muy Babacar Babou Cissé néna ko soba yalla tenu bi nga xamni ni mom la Seigne Bakara dal sol ci jamono mom la koy préparer parce que ak ciossane dafa am solo ciossane fonk ci ciossane dafa am solo te tay mo fi jëmmal Bakara gëna mo fi jëmmal Bakara war nañ tax walé ko wan li nga xamni moy sembul Bakala sembul bi nak li bokk sembul nak yéri manam costume bi sa bokk manam fariñ bi sa bokk Seigne Babacar Ziama ki mom sama xarim la sama doomu bay la sama xarim la sama lepp la bu la ziar dina tax sama ci di Babacar Cissé mu Bakala sama ko sama ko la ko woy parce que mako may jabar war na mi jox adiyé tout une rek ay wadiyé yoy affaire ay ki yoy ay ginda ko de ginda jox adiyé rek ay ki ay xamna ni fi may waxé ma ngui koy xaar na xaar ni ga jox ma gramu ni waaw di nuyu ki fi tew yépp wax na ko legui di am mbekté bu reuy bu yalla meñu téwal bi fi téwé deewel amon na ñaan bu fi ñaanom ci bokku na ci ñaan yi fi ñaanom li nga xamné tay mo doon mebetu nganda ci jamono bokku na ci yoon bi nga xamné mo joggé Kaffrine jëm ci nganda ñu talé ko lolu bokkon na seigne bi li nga xamni bokkon na ci ñaan bi nga xamni ñaanu ne ko ci tout foutante bi bu yalla dimbalé ñu ñu commencé ah alhamdullilah rabbil alamin ñu commencé nañ ko te japp nañ def nek ni duggu ci na gaay duggu ci ni ba ngandal wara delu wat wara commencé na fu tali bu ñu di lolu nak dañ ñaan seigne bi ci katanal yalla ci soufou tante bi ak barke bi nga xamni tay mom la lim legi moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak barke cheikh ahmed tidiane deel bu fi di lat fi deel set fi lañ daw fi kep ku fi ñew da nga daw suñu ñu lool bu gënañ war lool di gërem nak president Macky Sall bu baaxa baax parce que president Macky Sall ci ayam bi lim ngal li ci ngad bénéfice yakar na né bu ngand di ngand ba legui amul da ben president bu fi ñew bénéficier li ngand am
wala koku rawati na yoon bi nga xamne mom lañu xalal mu wéru kon nak koku lañu bëggul ñaanal ko ndax té kat borom gal wi nga xamne té mo yoré gal bi ko dawal bala ngay ñaanal gal ñaanal borom gal bi mucc borom gal bi am xéewal borom gal bi am am teranga ju ko mëna dimbalé ba li nga xamne mo nebe bi yalla dimbalé ko lool mo ko yé président Macky Sall am na yéré bu réy ci yoon yépp tek na seen bëkk rawati na kër gi ni ñu ci def kon loolu bu gënë lool ngeen ñaanal ko président la ko yalla may ko kattam ba mandat bi nga xamne mom la sumu daaw war ko terminer 2024 ak sumu yi sumu yépp ñu ñaanal ko yalla may ko kattam bam te bam yéggal loolu lañu sant toujours sa yu demee si ron tat këru guiné ñaan googu lay ñaanal réew mi parce que yéene réew mi am le am pour yéen nekk ci jàmm ñu réew mi nekk si yoru émergence bu loolu weesoo munuma wax nag dañu mbooloo mu toll nii te waxuma si ñaari nii wala ñett sax laa mooy wax waaye ñett ñaar yi nga xam ne tey moo si gën a taxaw mooy feebar bi nga xam ne tey mooy lëmbe aduna mul jaaxal aduna bi jaaxal tubaab bi jaaxal ñëpp parce que amul benn réew bu nga xam ne tey bu ne mun naa si mucc amul réew yi gën a mag États-Unis Allemagne France Italie ak Japon Chine ñëpp tey boo demee ku nekk laal nga si feebar la bu nga xam ne maa ngi tànn kon ñaan yàlla tamit si safu tànn bii ñaati kaa yi nga xam ne ñeenti kaa la war la Sénégal amoon kenn génn la fañ nañ ko ba wér na ñibi na mu def ñett ñu fa nekk si hôpital te am nañ d' après gi nga xam ne ñoo yore pour docteur yi nee na ñett ñoo ñu si yoonu wér ñu ñaanal ñett ñoo yàlla génne leen ñu wér jàmbo ñibi te mu yem foofu Sénégal yàlla mun na loo ëpp loolu yàlla ko yàlla defal Sénégal defal ko réew yëpp nag képp ku si laaloon yàlla yàlla dimbal ak say way tawal yi yàlla dañu wér jàmm benn feebar beneen keneen du si laalaat feebar bi daa si gàttal yàlla ko yàlla génn si xeetu Mouhamad xeetu sax àdduna bi yëpp laa wax sax xeet bi yëpp laa wax sax àdduna bi yëpp yàlla teggil ñu ko si lim gën a gaawee bu loolu weesoo ah ma teg si ne si feebar boobu xoo dégg tamit balaa ngay lakkale bu ñaare tamit nañ fàggandiku suñu bopp fàggandiku moo di ne dëppoo ak li nga xam ne moom la ñu kër docteur yi wax ci mbiru set parce que gannaaw feebar bi si mbiru loxoonte joxoonte loxoog yeneen yóbbu lañ koy joxante ñu moytu yenn yi nga xam ne tey moo ko indi gannaaw bu nga xamee ñaan ne yàlla yàlla fetal na ko dëppoo ak li nga xam ne tey moom la ko docteur yi di digle ci mbiru feebar boobu te yaakaar nag bu dëppoo moom ak ñaan yàlla yàlla mun nay dimbale feebaru yàlla bu sa gis gannaaw loolu ma ñëw si beneen bi nga xam ne tey daanaka moog lii may wax ni dañ xaw a lënkaloo moo di ne cet cetal gi nga xam ne tey moo war a moom la président Macky Sall santaane si réew normalement tey waroon nañ def benn cet cetal si Sénégal yëpp waaye président Macky Sall dafa jàpp ne bépp lu aaju xeetu xeetu ak mbiru ay rassemblement ñu dakkal ko ba jëmm jamono ba feebar bi nga xamantee moo lëmbee àdduna bi la Sénégal laa si ñu tàggoog moom moo waral tey Sénégal kenn deful loolu wante nag ñu dëppoo ñu jàpp suñu xel ne seet googu dañ ko war a dugal si suñu biir maanaam dañ ko approprié wu jàpp ne loolu suñu mbir la doonuñ ko def benn bis par weer mais dañ ko war a chaque jour
légui la roue tan sul wa keur bay xey mayene dama bëgg chaque jour bu ngir xeyé buntu keur gi da ngeen ko nettoyé parce que gannaaw kat yalla denkelama li nga xamni ni ba nek ci bokku commune bi ci santane yenn yi bëgguma nak ay nit aussi do mësu mu tu gërné merde bu ngi santane set way buntu keur dafa ci kon lamay santane lamay diglé ci askan bi pour set diko diggal sa mbokk mom la koy diggal kep ku nga xamné ya nek ci biir commune parce que bo sété japp na né fébar yu bari mu ngi ci nit alcorane ci bopam sax yalla ci bopam dafa santane set parce que bala ngay japp bala ngay julli da bopam nga japp japp raxasse loxo raxasse nettoyer sa gemign nettoyer sa bakkan nettoyer sa bop nettoyer sa tank sa loxo yépp jappale lool ko nettoyer té lool mo japp japp na ni déjà sept né kon na sept bogo ñu santane ci l'islam war nañ ko def lu nga xamé ni chaque jour muy xey mu nekk suñu mbir chaque heure la bu lo xam mu nekk suñu mbir suñu kër suñu bop suñu njabot suñu lepp mu nekk sept da na bu yeso lool nak benen bi wa xolé ko daw mu mbir sécurité manam karangé karangé aussi lembali won la aduna bi té ba légui mu ngi lembé aduna peut-être coronavirus ñeu na xawa lakk tuti mbir way ba tay mu ngi fi muy taxaw non la mu taxaw bu nga fagal l'islam muy tam aussi c'est aduna yépp muy fagal l'islam kon ñu war na ci gëna taxaw gën ci baye xel ci ñoy nga xamni ñoy bu bo l'islam c'est fekk nekkul l'islam nekkul sax xalat mu sax aduna di baye xel ñooñu ci seen nekkine ak seen taxaway ba réew mi yalla def ci jamm ndax ci jamm kat ci lepp xej wu leen sama gërëm ñepp di sant ñepp di wax nak señ bi di mujjé ci Abdoulaye Sidi Sow man dé sélu na ni bëpp xétu rassemblement religieux manam xétu képpu ay lepp ay suñu jang manam diiné fu mu ta nek na ci région bi duggo na ci lox ba tay ji ñu délégation bi dé bu ñëwé ñu andi ñu fekk ci la té sayuma dégg fu ma dégg ay jang dégg na fa ki nga xamné moy téway mu ñëwul téwat ak law ko nak aussi dañ ko ñaaral yalla parce que nit ki nak am lu bisam fekké sa bis bi nga xamné mom nga am mom sa bopam dina ko fexé ba téwé ko la mu ñëne ndaw koku kat gam nañ yalla ko yalla ma ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh merci monsieur le maire kaddu bi ma sha Allah rafetna fi ñu doon xaar fofu ngay ñëw ndax bis bu melni nga xamné gox bi yeppal fi tew gambie ñu ngi fi tay wax nga situation locale tolluway développement tolluway santé tolluway politique bi tolluway social wax nga ko waxtan fi ak askan wi lolu moy solo ci waxtan wi kon ñu lay jajeufal waya dama bëggon ñëwaat encore ci délégation bi nga xamné Abdoulaye Seydou Sow directeur du coude premier vice deuxième vice président de la fédération sénégalaise de football yonne na fi té ki nekk ci bopp délégation bi di suñu serigne modou mbacké bu kafine ku nekk tam ko kuy dem ci ay téwayu diiné so démé da ko fekk serigne modou waya Abdoulaye Seydou Sow aussi ku yagg dem ci diiné da nga fa fekk wala nga fekk sa délégation motax mu yoni serigne modou mu and ak
ben xaritam bo xamne xaritu bakadam la di Burama Sadio. Su ngeen deg Abdoulaye da ngeen fa deg Burama Sadio, waye mo and ak encore ak rakam bu mbok nday ak bay ni nga wax Tidiane Sow mu ngi fi tok. Waye bi ñewé encore warona and ak Bator Sall, Bator nek Dakar jeen ñay and ak ñom pour ñew yeki fi ci tante bi. Waye xam ngeen né arrondissement Katakel ci la commune Nganda nek, le sous-préfet de l'arrondissement de Katakel nekku fi, waye woté won na tay ci beuk empêchement. Waye service yi nga xamné ñoy les services déconcentrés ñu ngi fi, monsieur Diouf mu ngi fi and ak ñom jëmmé, waye aussi l'enseignant aussi dessu ñu ginnaw CM bi ñu fi représenté wu, l'école primaire mo man natou mu fi représenté wu avec son directeur di Momat Thiam. Donc dal serigne bi gox bi commune bi ñop ñu fi téw dé Gambi ñu fi téw. Kon dañuy wël kaddu yi jëm ñew yema jox Imam Abdoulaye Sarr Wade bu mbaan momitam mu sanni ci kaddo mbaan nak serina xamna né ku hein 9 200 ah ok Risalton voilà. Kon bi Risalton mbaan mom xamna sama diwan la mëni def parce que amna fa ay natango comme ñom Samba Wade ak Abdoulaye Yag ño xamne ño bokk liggey bi. Kon so deme nga neuyul ma sama natango yoy. Kon Imam Abdoulaye kaddu bi mo ngi ni a'udhu billahi samial alim minash shaitanir rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk ngand ñi ngi leen di nuyu bu baakha baax te di leen ziar di leen jéggelu di ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala mu bo lu ñu jéggel di jittal ci nuyu bi Imamul Akbar bi nga xamanteni ni mom la fi yalla tek ci walu diine di nuyu ci tamit naayiba mi nga xamanteni ni ak imamum yi nga xamanteni ño top ci ginaawam di nuyu délégué de quartier bi di nuyu monsieur le maire mi top ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk di leen jox seen waccu way waye di nuyu tamit seigne mamour cissé ak seigne kat mi nga xamanteni mi ngi ci watam ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen djéggelu bu baaxa baax ci cadre yi nga xamanteni ni ñi ngi fi yëkëti parce que mbolo mu fimu tollu ni ban na ci ño xamanteni fi ñu top leneen gënal moy seigne kat mi jël cadre bi waye nak mbir sa demé ni ñu jël loola cadre délégation bi nga xamanteni ñom nga andal ñu jël loola cadre Seigne Mbaye Cissé mu baax mi ni ma fokk wax ci cadre dekk bi motax ma yëkëti cadre mais yëkëti cadre sax xawon na man ñak Seigne Mamour ba'da 11 billahi minash shaitanir rajim yalla mi ngi wax ci sourate Israël di wax ni wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula aya bobu de bokk na ci li nga xamanteni tax nañu jégué mbaan ñew ba fi ndax yalla da fay wax ni ngeen ni matal kolere ndax kolere kërok yomal qiyama dana bokk ci yi nga xamanteni dama koy laaj ndax doon ngeen ko sam wara doonu len ko sam te li ñu def ni jégué ba mbaan xam nañ bu baax ni yokkata la xam nañ ne bu baax ni ñu ngi jéema matal koller bi nga xamanteni yalla dogal nak suñu digënté ak yow ak ñun jaarale ko ci jëm bu baax ji tok di Seigne Mbaye Cissé benen aya alquran bi yalla di wax ni ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwani wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab ta'awanu 'alal birri wat taqwa yang kay def ak ñun ndax so wote bis bu toll ni jang fa lu doon ci kamil juroom fukki kamil ak benn dégg naa ko ci sama nopp lim ci astaghfirullah kenn xamul nu mu toll salatul fatiha lim ci def la ilaha illallah yépp nga woo ñu loolu ñu jege mbaan ba fii
yalla kessé lañu indi té dañu ñaan yalla jël fi yalla kessé ñaan yalla aussi tamit képp ko xamanteni ñew nga fi té yalla kessé indi la nga jël fi yalla sa xalaaté bu féké bu ngeen ñew leneen lu dul yalla mi ci yalla ka yalla la xast def ci yalla kessé yalla ban nako yalla nako yalla def di gëreem bu baax wa ngand gi nga xamanteni yalla boré nañu ak ñom parce que ngand ak ban légui yalla def na seen digënté colère go xamanteni dañuy am yaakaar ni dootul dak ba bir aljana parce que fondation bi nga xamanteni mo dox sa digënté mbaan ak ngand yalla yi kessela ndax seigne bay cissé ay wajuram ñu fi mu jang alcorane ci dekk bu jang fiqh jang haqiqa mu jégué fi ñew ba mbaan romb fi dekk yi nu mu bare ñew sa dekk ba samp fa daara té yeen jangé kat yi jangé ngeen sa risala ñu néwé inna sihara li kitabillahi yutfu ghadabar rabb ku ñew ci dekk taxaway fa taxaw bu mel nonu nga xamanteni bakkar bi nga xamanteni wayjur yek wa dekk ba ñang kay def yalla néna budul won ak xalé yi nga xamanteni ñi ngi xey di jang alquran mo man mabba asman ci seen ka wala ma waq suuf bu mu suuf bolé len ñom ñep duggal ci bir suuf ba ma alkal len ba ma tegg len lo xamanteni lu metti lu dul tegg la waye nagam sama xalé yi nga xamanteni ay tout tank lañu ñu ngi jek di aba jada di qul a'udhu bi rabbin nas di alhamdulillahi rabbil alamin mi ngi am ñooñu lu mu defati rek dama leen kay mëna jéggal nak sama alquran bi nga xamanteni ñi ngi kay jëma def kon wa nga na suñu jëlé sen doom romb dekk yépp ñoo ba mbaan am fa taxaway bu rafet bu melni kon colère gi nga xamanteni war na suñu digënté ñom dañ kay jokk señ mamour tamit xamanteni yalla mi ngi ko dogal ci oustaz may sisi jamono bo xamanteni da fay def conférence ku na xamné ni borom programme la borom yitt la da naka dag ñew walo am fa ñaari fan ba ñett ba ñent di safonté mbokay di waxtaan ak nit ñi ci tariikhabi di waxtaan ak nit ñi ci alquran di waxtaan ak nit ñi ci haqiqa di waxtaan ak nit ñi ci fiqh wa dekk bi yépp sopp sa foko diko titro délégation bu ñu nekkon and ak barina lool mais ku na xamné ni xat xat jamono yen wa salum nawet bi mom ngeen di liggey sen tol yi ñun jamono bi lañuy liggey suñu soble yi ak yeneen yi goor ñi dañ koy liggey jigeen ñi dañ koy liggey mais nu mu mel ci mbam bu fekkonté ni yoon bi xawon na jappane da ngay fi gis délégation bu tonni parce que wa mbam bëgg nañ ko nonu fonk nañ ko nonu sa soppi yi nga xamanteni ñang fu suba legi ñu ngi wot ñu melni ñom ku ne ñang ñu melni ñom roxé sar ñom siti jëmi ak délégation sa soppi yi nga xamanteni gisal gëlel seen bëtt ñu ñew téw fi ku melna soxna naxé nga xam ka bu baax xam nga ko fi xam ka fele ñom soxna ay de ndjay du mu nekk présenté ak ñom sama yaay mbel ak ñi nga xamanteni ñom isa ak safoot bi nga xamanteni ñoo indi ñepp wax deug yalla dañ leen di sante di leen gëreem dañ leen di sante di leen gëreem di ñew tamit ci yeenante bi li nga xamanteni wax nak ni ak limu al ulama uf innahum warasatul anbiya kon dañu ñew fi ci borom xam xam yi wacc talal suñu loxo pour ngeen ñaanal ñu ziar bi nga xamanteni mi ngi am suñu digënté ak suñu digënté talib cheikh yi yalla nangul ñu ziar bobu ak li nga xamanteni ni war na suñu digënté ak yeen comme lima wax sank rek ngand yalla bol nañu ak yeen colère go xamanteni ni ba ila yawmil ba's insha allah rabbi dañuy bëgg mu gëna rafet dañuy bëgg mu gëna taru dañuy bëgg mu gëna sax lepp dara waral ko dul yalla kon cadeau yi dama kay jema gatal ak ci wax bi nga xamanteni ni ñima ko bëggoon waxe ci sama xol mënuma ko wax ci sama lamine mais dal xamna ni amna ñu contentement bu rafet amna ñu contentement bo xamanteni amna fu mu commencé mais amul fu muy yam oustaz mamour content lool lox bi nga xamanteni yalla tek na la ko yalla la ko yalla teggil parce que cheikh cheikh el hadji malik si suma santo ñaari fan wala ñet deg na ci magi ñu ni soko dara metti wulé dey bir mi wala muy jëk ak wala muy joy ni xana yalla daf ko fatti nga xamni diru sa lox bi yag na te diru li ngay andal yalla mi ngi yalla neena li nga xamanteni mom la yor muy metti sama soppé rek la kay tek ñima bëgg li nga xamanteni moy nakari metti samay soppé la kay tek wala samay nit la koy tek kon lolou dañ lay ñaan yalla yalla teggil ak so su joge mu doon yokati bo xamanteni do xam fu mu yam febar bi nga xamanteni moy leum rew mi ñaan yalla mu jéxal ko tak ñi nga xamanteni yalla tim na leen ko nak teggi ñi nga xamanteni yalla tim bu leen ko yalla bu ko gis waye nak yalla nak lay woné kattanam
أصدقني أيها الناس نريهم آياتنا في الأفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أو لم يكفي ربهم أي بوب إلى آخر آية يلا من في تجا بوبم لخمن من أبن بيم موكم جامي مول بيم تكاتن بيكو كخمولك مولك كون ماني جيبلي تكابي ماني بدل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ICP bi madame Sall jité ko an ak délégation ba am solo ñoon ñek ñoon di présenté wu kon oustaz Fafa tabarakallah jerejeuf xamna ñu continuer rek ci kalimat soukul yi nga xamné ñu ko doon def ah di rafetlu itam tabarakallah li nga xamné dégg nañ ko fi muy jang mu neex miñ fi dégg ci ay tutank yo xamné at yu neew lañu am daf lay woor na rek ki nga xamné fexé na ba def lu melni su amone ben moyen biñ ko jappalé rek konon tabarakallah man na gëna dox té itam bu ko défé défalut ko bopam parce que bu njabot gi yaro leppay dox buñu bëggé jamm fokk yar am yenente bi dafa wax né nit joxul domam lu gën teggine bu rafet ndax nit ki loko jox boko joxone aduna lu ci biram te yar amul fa fa tabarakallah bislay xey rek lepp da day nangam kon monsieur maire yeen ñi nga xamne yeen nek ci kaw ah darul arqam mu ngi non degg ngeen ndaw ñi wa ma sayyidna ila bima alimna waaw liñ fi gis rek loolu lañu sédé ah daara ji na tabarakallah fi lañ tax woon di ci laaj li ci way am xamna ne ku bëgg défaru aduna ak al-akhirah bëgg ndono yoonenti bi alayhi salatu wassalam itam tabarakallah loñu ci jox rek ñi egg ne bo tabarakallah tabax ba ndax amna ño xamne bañu dugg ci ñi ngi naan fekkat moy darul arqam ñi seen tabax ba kon tabax bu sembulé sen li deureum deureum yi ngeen doon joxé serigne bi deful ko ci bopam waye fa nga xamne fofu la leen woon fofu la leen waxon fa la ko def ta in hadha al-quran yaqdi bihi la alquran ji la yalla di gindé ay nit ba faw yonent bi ne ci téré bi la yalla di yëkëté ay nit téral leen waye ci téré bi itam tabarakallah kon ku ci bëgg bokk rek tabarakallah ñu ngi ci talal loxo ak no ci mëna doxal bo téwalé baxna bu dé da ngay joxé itam ñu bind lay itam fa tabarakallah ah su ko défé rek ñu dal di jëkki ñu continue ci kaddu santi wa mban tabarakallah kaddu fi jaar yëpp rafet na waye gis nga ko seen imam bi ak ni nga xamne non la fa nekk ak suñu mbokk yu bax yi di haji madi ak serigne bay fa tabarakallah rafet na ndax kolere gi yop yalla mu ko sababé ci sen loxo ndax ñom ñoy wasita bi nga xamne mo dox digenté ganda ak mban di nayu ci kaddu santé ki nga xamne moy wayjuru oustaz bi nga xamne moy jangal ci daara yi ay wayjurom ñew na ni man nañu wax ne ci gan ñi fi ñëk ñew ci lañu bok moy wayjuru ki nga xamne moy oustaz yahya wayjurom di baye ibrahim andom fa tabarakallah and ak soxnam di yaay oustaz ñom ñep ñew nañ baye ko ba touba fa tabarakallah señ bi ne gis na len sant na len gërem na len wa minna fa tabarakallah señ bi ne mu ngi len di sant mu ngi len di gërem gërem go xamne tabarakallah amul fu mu yam sunu mak di ndey cissé dekk bokku ngeen señ bi ne tabarakallah mom itam mu ngi koy sante bu baax diko gëreum ak taxwayam ndax yaakaar na ne
ak bu jot ngeen gis señ bi tok fi ne momo solal momi tam tabarakallah ne sunu njabotu baye may ci sey yalla yalla yok leeram te yaatal waccu wayam momi tam tabarakallah señ bi ne ñom ñepp gis na leen ak li nga xamne def nañu ko ci bis bi seen taxway ne sant na leen gërem na leen way sunu mbokk bopp itam di ala goor ne ñoon tam sant nañ leen gërem nañ leen bokk na ci délégation yi nga xamne ñew nañu fi tam di al imam madi haram dekk ba sant ahmad maram mom itam ñew na fi waye ak wa dekk bu yepp sunu bajjan ak njabotam tabarakallah ñoom ñepp ñu ngi fi ne ñoon itam ñi ngi leen di sant bu baax wa balangar sa mbokk bopp tabarakallah ñew nañu ak niñ daan ñewé waye ñew nañu and ak seeni alal waye ñew nañu itam tabarakallah and ak pass pass ñom heur bu ñu duggé ci rek dafa melni dafa am xal bo xamné tabarakallah daf leen di gëna bëssal tabarakallah ñom ñew nañu seen njit di al oustaz abdoulaye sen fa tabarakallah ak ñam ko andal ñep ñom itam tabarakallah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gëreum wa pakala fm directeur serigne omar ndjay mom itam tabarakallah gis nañu seenu taxway serigne bi ne sant na leen gëreum na leen waye rawati na ki nga xamne moy bop ba de sunu papa ji nga xamne moy doxal mbir mi tabarakallah ne ñu ngi leen di sant di leen gëreum bokku na ci daaira yi nga xamne ñew nañu fi muy daairatul muxtafina daairatul muxtafina ñoom itam ñew nañu ziyara ci serigne bi ne mu ngi leen di sant gis na seen taxway wa madrasa muy al maad bu nganda ñoom itam tabarakallah ak madrasatul raqiya ñoom itam ñew nañu fi serigne bi ne ñoo ñepp gis na seen taxway mu ngi leen di ñaanal mu ngi leen di sant waye itam mu ngi leen di gëreum serigne abdullah mbacke mom itam tabarakallah ak jafé jafé yum jankwante ci yoon bi ba ñew pass pass rek moko waral pass pass lu am solo la ndax bala ng koy xam rek ngay ñew boy ñew ta fasulo woon yi li ngay ñew bo ñew te rek lepp daal di yaax kon mom itam pass pass moko taxé ñew ndax jankwante na lu nekk ba mu mënon ko galan koor serigne modou mbacke di délégation bi nga xamné tabarakallah bindul nañu ko te suñu papa ji jaar ci muy délégation abdoulaye sidi saw ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax wa kër njangaan di waaw wa kër njangaan di señ Omar Cissé ñoom itam ñew nañu fi alaaji alfa moom itam tabarakallah kayfara moom itam bokku na ci ñi nga xamne tew nañu ci bis bi bokku na ci ñi ñu tew ci bis bi ci ñi nga xamne jëmon nañ leena jukki moy aliou ka señ alfa waxon ñuko legi ne mom itam mo ngi baye ko ba kawala mom itam tabarakallah ñi ngi leen di dalal ak jamm abdou samad ñi gën ko xam ci mam ngor signan mom itam fa tabarakallah wax nañ ni mu ngi ci jotaay jang na juroom ñaari kamel xamna ci beccëk bi ñu joxe limu kamel yi baba tabarakallah dañu jotta bu doon ci lim bi nga xamne jang na ko mom fa tabarakallah def na lool yëpp ki ñi tejje moy serigne ali ndaw jégué ñaay mom itam fa tabarakallah ñew na ci bis bi señ bi ñi ñëpp daal jamm lañu yalla lañu yo xamne ñew nañu bokk ak yow tewle le bis bi ndokkele le ci kenn ku ci nek amon na yitté yo xamne fa tabarakallah way señ ci mu taxna suñu conférencier bi mom itam fa tabarakallah mom kenn duko présenté ndax ta ñi tok ñëpp mom lañu dégglu mom tabarakallah ñu koy ñaanal yalla mu guddal sanam wa seigne khasim limon nako muy keur saweli mom itam fa tabarakallah ñew na fi seigne khatim ñi ngi lay ñaanal yalla bu baax di la ñaanal sunu borom yok sutura yok li jam bi yok wilaya bi fa tabarakallah nit ku baax la ndax bis bi du ko gënaawal du ko jéfantal ci lenn lenn lo xamantene dana ko gaar wax na ma ne li ko taxal guddé ñew bi muy exé ne dama xey bëgg ñew taal sama auto bi chaabi bi baña tak auto bi baña tak ne ci lañu nek nek waye bi wa pombay di jall daf na wiyale len ma nga ñew ci la nek nek bu mujj gi yalla def la ko sopp mu luyé ben auto tabarakallah bu indi ko kon wax deug yalla mom itam fa tabarakallah kon def na ci tabarakallah seigneur mustapha mom tabarakallah mom itam sa nitu bop la seigneur mam ngor wi dan kaffu kessaweli mom kessafali kon mom itam fa tabarakallah ñew na fi ñi dal fa lillahi alhamdu moy ñi nga xamne jottoon nañ leena jukki xalamu nak dañu suuf
waye bo tuddé ñen rek mu yobbu ñi ci dess wa tanki ak suñu mbokk am da lay ñoy ñep rek tabarakallah ñu ngi leen di dajjefa bu baax jëre jëf gopp yépp ñu fi téw légui dañu bëgg continuer wax ji kaddu yi ñi ñew nak jox serigne modou mbacké bu kaffi kaddu gi buñ fi joggé ni yéma jox serigne bi continuer ci conférence bi ni bay xel né guddigi mi ngi dem yéne gën jëf Ensuite, M. Tangadi, Sindai Ahmad Rahim. بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي جوليدي بوكي طالبي نيو لين دي نيو دي جيتال سي نيو بي سيرين بي نيو لين نيو دي لا سيار دي فاب نيو مولو مي تيكو سي لوخو ba jot liñu ko hôpital bi fi dajé yépp di ñuyu ci turu Abdoulaye Seydou Sow di mbokk di xarit di talibé di lepp ci kër gi sëriñ bi président Abdoulaye Sow néna mi ngi lay nuyu mi ngi lay siaré mi ngi am bitt lool di bokk yow guddigi mo ñu fi yabal ngir ñu téwal ko ci bis bi bu doon coobalem mo fi doon téwal bayé ay xat xat ak gannu ko ribeul mo tax mu yabal ñu bi mi ñew itam comme ni mu ko baxo def fu ñuy dem da fay am ñu ñuy bolel wax ñu ni bu ñu démé ñek fa nekkal té and ak ñu mbokk mu liggéey bi liggéey président Macky Sall ñu jël ñoo ñu and ci bi délégation délégation bi mi ñew ma nga na Burama Sadio di xaritam di koram andak tiyam taw de rakam ñoo xal ñoo ñaa ñoo bokk leg bay ak ñu wax Cheikh Touré bi ñu diké dekk bo fay duggu da ngay jaar ci buntu da ngay jaar ci neeg bo ci bu ngi duggu da ngay jaar ci buntu ba dekk itam nonu bi diké ñu jaar ci ay xalé bi moy le maire mi bañ Cissé ak xalé tam Babacar Cissé ak Boutro Sall ñi la ñu bu diké ñu jaar ci ñom and ak ñom ngir ñew téwal ko fi loolu limi walé da fonk mu fonk bis bi ak fonk mu fam motax mu doon da suñu fama rek Babacar Cissé wala Boutro Sall wala Baye Cissé mi mel bi yabal ko fi xam na xéena dana doy waré no tollu ci mom ak nu mu tollu ci yow motax mu doxale non ah sëri bi am lay ñëw leen ñu ngi lay siaré ngi lay ñaanal yalla di sakku nga ñaanal ko yalla di ñaan yalla bis bi yalla ci yalla jamm yalla jall parké abay nak aji bari nam ci sayir waye ade yi bari ni ci batte ndax jafo moko moko yobbu fofu non kene ko rek xam na ni jëm ci tollu limu sarse wo ci rew bi gis na gan nak lolu nak yeen ñi xam bi yeen yeen serisi yeen kursi yeen ko ci mëna jappalé ñaan ko ci yalla ba yeb ay story ndax bo togo mom ñaari waxtu nak nga xamni ki di mi ci ay jafé jé baye yépp nak mi ci sante yalla ndax nit la ko xam bi lu takal du yalla ndax dembu lama wo fek ma ngi joggé proxal mu xamal na la ci ma mo ci jangal da bi sé ko tay la té lepp lu ngeen mëna def da ngeen def délégation ngeen defal ma fa bu ngeen démé ngeen and ak ñaar xal bi ñoy sama mbokk di sama xal di sama am lool ñuy bokku liggéey président Macky Sall ngeen wo leen ñaar ko ci mère ak Babacar Cissé ak Boutro Cissé ak ñeen ñi mel ñom ci diko japp ci fi lool nak tafel bu am ci yow mo tax mu doxal non di ngi nuyu nak Serigne Moustapha Touré mané ak Babacar Cissé ñeen ñep kéro fa président leen waxalu bu dikké dañ ko jotel do ak siaré te kéro ku ci nek am na lu mu sekk yow kéro ku ci nek am na lu sekk mo Serigne bi Serigne Touré yow Serigne Babacar am lay soñu ñu leen di nuyu mi leen siaré mi leen ñaan yalla wax ji nak man na baña gudd ndax baña du waxe mo ñu yobale ak ay sopp ndax ñom ñaar
yaakaar naa su ma jubut démb gisee nañ avant mu jóge Dakar di ñëw fii ba xamaloon na ko ne kon waa dinaa fi yem la. waaye bëgg gum la bëgg ak xel gum xel si yow ak xel xel gum xel si bis bi moo tax mu sakkal beneen délégation. waaye délégation ngaa ne doomu doy na sëkk ndax baa bëgg si sama yi loolu laay sumb loxo amoo ci te gis naa ñu mel ci kër gi su ko yemaloon rek doo xool Babacar Cissé jëmi am lay soog ngay gis ndax xam naa yow jitu daara nga jitu àdduna yi kay ngay yemal nit ñu am ñu cee xeemet wala ñu dugg xool waaye jitu daara yi moom lu jóge foofu rek su boobaa da ngeen jàpp ci kii moom jëmm cee nekk waaye xool ba kër la loolu tax mu defee noonu. ah ñu liggéey ci jotaay bi itam fekk naa fi Abdoulaye Mbacke mais ngeen wax sama rek ñoo bokk benn bàyyi su ma jaar na kafe sax daal di ma ñëw fii xamal ma ne ma dana ñëw si maa ko soobee yàlla danaa fi ñëw sama ak moom itam ñu ngi koy nuyu ah di ko ñaanal yàlla yàlla ñaa jàppale ko. sëriñ bi daal ci gàttal Abdoulaye ne mi ngi lay nuyu mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaan yàlla di ñaan ci yàlla di sàkku nag ngeen ñaanal le président daal bi biir le président Macky Sall ndax nag olof nee na bu peccee liir neexee yaay jaay jàpp ci wax wax yi su fekkee mën na tey fu dara xew ci réew mi ci wàllu diine boo gisoo gis ko fa nee na loolu yàlla ak président Macky Sall ngeen ñaan ko yàlla ba confiance bi nga xam ne bi am na si moom ak liggéey bi mu ko dégg yàlla jàppale ko ba mu ci benn ay li leneen la ci topp ñu waxoon na leen fi wax bàyyi na jaar na si kilifa ji yëpp jaar na mu feebar boobu nga xam ne fa dugg ci réew bi dugg ci àdduna bi dugg fi Sénégal ngeen ñaan yàlla yàlla yemale fi te am nañu yaakaar ne yàlla na fi yemale ndax moom départ ba léegi ñu ngi bëgg di may far te ñàkk fi yoroon kenn yokkoogu ñu bëgg ngeen ñaan yàlla bu ci kenn yokk te ñu see jotu am yàlla ñu wér président nee moom loolu itam bu ñu accès fii nañ ko wax ndax lu ñor président Macky Sall ndax dem na ba président activité bi yëpp dagg na ko ngir loolu kon kooku bu askan bi bàyyi xel la kon loolu daal ay cadre yoo xam ne bii bëggoon nañ ko tur sànni ci turu DC président Abdoulaye Sow muy directeur Koudou ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla ñi ñu fi teewee rek yàlla nañu yàlla sàmm ba ñu dellusiwaat fi déwén ñi teewoon nañ fi daaw yàlla baaxee ñu ñu dellusiwaat leen ñu ngi ñaanal yàlla yàlla moomu yàlla yàlla baaxee may fekkwaat fi déwén di ñaan yàlla képp ku fi indi aajo yàlla ko yàlla faajal bi jaay Cheikh Mahamadou Khadim alaa wa sallam wa sallam.